bismillahi rahmaani rahim bu dee ca miimiyatu ni siñ bi tënk xasatu Badr moo gën a jot. bismillah dane laaqat saxaabatuhu saaban mujahadatan isfaaja'u majra fujjaarin xaw samama saxaabaam yi de daje nañoo jafeñ-jafeñ ngir jihaar ndax yéefar yi dañoo indi xare bu bare di kàccoor fees dell ak kàccoor yoro di mas-masi xare bi mas-masi man ndax man na junneeg naa nga ñëw ku ci nekk di rëylu fii yow mi ba daal leen bett si fii yow mi badrin bada badran wa ammahumu ala kilmati man ala bihi lximama ñeen ci bis boobu mi doon bisu badar ab teen la bu ne woon foofa boo xam ne borom teen mel ne ñu moo ko tuddoon ay teen yu bari la woon ñu koy askanale mais buñ bis badar la woon moom mel ne weer jiite leen te yëkkati woon baat kàddu lislaam rek waraloon ko kàddu yàlla gi nga xam ne moo kawee seen yitte ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam id jaahu fihi fardan fi sahabatihi ilbun xawaw shaqwatan lam yashkuru nixama nee na ndax ci bisu badar boobee mbooloom yéefar mu dajaloo kapp dikkal nañ ko ca moom muy kenn ku nekk ci biir saxaabaam yoo xam ne ñu ngi tolloo ñett téeméer fukk ñett donc yéefar yi mari junni bi génn gannaaw ba ci waa Banu Suhra génnee mu mat ñeent téeméer nangam juróom-ñeent téeméer nangam ñëpp texee di te sant ñuy xewal qaarat li badrin zawil xusna saxaadatuhum wa kulluhum waathiqun billahi munjasima neen saxaaba yi nag seenu texe nar gi nar a texe moo leen xëcc ci jëmale badar ñu ànd ak rafetal ak lislaam ji wér ku ci ne ci ñoom di ko dëgërloo yàlla di ko dogu qad saaraxa saxbu xubban li nabii maxan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama neen saxaaba yi dañoo gaawantu ngir rek jëm ca xare ba ngir bëgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg seen borom mi nga xam ne mu bëggal gu wér goo xam ne dàq na seen tuuma ci naafiq ak yooyu wa fihimul xulafa siddiqu ma xumarin xosmaanuhum ma xaliyin bokkletil xolama nee na biir saxaaba yi ci xare Badar nag ñiyee nga ca woon Seydina Abu Bakar Seydina Xomar Seydina Ousmane Seydina Xali mu mel ni kenn mën na Seydina Ousmane ka teewu ci woon ndax ku tedd ka moo na ko woon soxna Roxaya doomam la ko joxoon bi ñu bëgg a dem ci xare bi nag teg soxna Roxaya tawat ji sonal ko ku tedd ka ne ko yow toogal fii toppatoo soxna Roxaya naa kon moom jëmmi xeex ba teewu ko mu mel ne boo laajee loolu nag mu dabaatal ko ne id qalbu Usmaan fihim kal xusaati maxan Seydina Usmaan jëmm jaay demutoon waaye xolam baa ngi ci biir ndax ndigal la ko toogaloo te ku tedd ka moom ñëwee da ko joxub ciram wax ko ne ko amul teew xare bi amma salaat su fal ishaaru moom baaxama bu dee mu ne bu dee ñett ca si moom teew ga leer na moom ñooñu ma amul benn werante kon lañ waxoon ci jës bu lii ko leeral bi siddiq sa saddaqahu siddiqu baxdaratan mustasliman wa min al waswaasi qad salima ne Seydina Abubakar siddiq moom daa téere dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ënt ak benn werante mosu sik sàkk mosu déng-déng qad faaraqa shakka faaruqul huda xomarun neen Seydina Omar moom mboolem ñu xeetu sik sàkk amu ko woon ndax moom daa dëggu moo leeral teqal diggante fen wa faasa bil xayri dun nuurayni muqtanima neen Seydina Usmaan nag moom mboolem ñu xeetu yiw da ko làqoon ndax mooy borom ñaari leer yi moo dencoon ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko bari woon xéwal summa aliyun saara muxtaliyan id lam yasal xaskar al aqtaali muqtaxima neen Seydina Ali nag moom mooy aji kawe ja moom ndax fu mu toll rek daan bëtt xare yi boo sa xeex xare saa moom te xus ci biir di jàll alayhimu dahra ridwanul ilahi kama qad istanaaru bi nuurin sax zulama yàlla na ngër ba suñ borom doole dotti ko ci ñoom ni nga xam ne ñoom ñi ngi leeroo ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo dàqeeti lëndëm yi lëndëmu kéefar rek lëndëmu naafiq lahum xawaariqu aadatin lana sarafat bisran yaquudu lana mashaf walam yarima nee na ñoom saxaaba yi am nañ xotti baax yoo xam ne de ci la mbégte wëlbatiku yoo xam ne jëm nañ ci ñun ànd ak mbégte dégg nga ñu xeer xar baax yoo xam ne ñoo jëmee ci ñun mbégte andil ñu xeeti xar baax yoo xam ne jóge na ci ñoom jëm ci ñun te andil ñu mbégte ak sell goo xam nga xam ne suñu sell gi ñu amee du dañ bii ma xam ne la xos bi axonaana alladi maxana bi xeyri makrin ila jannatihi karama neen ci saxaaba yi xeex bañ xeexoon Badar rek moo tax ba lislaam taxaw dëgg-dëgg maa lislaam moom dootu daamati ba tax moo tax ñun daanaka xeexti jëratu ko ba keru àjjana ardo waxidallaahi musbaatu bi makrihimu fi yowm badrin wa kullun bil ali tasama neen ñoo alak noonu na yàlla ya bañ fanaanee ca guddi nga xam ne guddi bii gi guddi fi ko juróom-ñaar nga xam ne ca suba sa la nar a xeex yéefaree fanaanoo pexe jullit ñi ak fas yéene faagagal te ñoom ne kenn ku nekk rek doyloo yàlla jafete ko ci moom wa xiinama aayidun ahda axbarahum bi ma lana qaar tabsiran fa sama
ne ba jàkkaarloo ko yéefar yi ba xeex bi des ku tedd ka jox leen xibaaru mbégte moo xam ne moo tax ku te xelam dal leeral leen ne tey jii ku dëgmal noonu yi te gëm yàlla sàkku teewaru tax te di wane wut ginnaaw bañ rey ko àjjana lay dem nga xamal leen ne itam saaxatir wujuh xar kanam yeeka bon nga xamal leen itam ne sa yox samul jam xoo yoolu noddu bar mbooloo mi ngeen gis dañ mujj wane ginnaaw daw te des na leen dàq ay alxuraan boobu nga xam ne waxoon na ko foofa nga xam ne ko loolu lépp muy mbégte qad sawara sahba xayrul xalqi takrimatan wa ba'du xayru abi sufyaan qad dahima nee na gannaaw ba kii abu sufyaan ma bettee ba gaaw daw ba rëcc ku tedd ka daa diisoog saxaaba yi sëñ bi nag nee na diisoo gi teral dong la mooy mënoon na bañ a diisoo waaye day diisoo ngir gën a dalal seen xel xamal leen ne leen jàppe naa ne yéen ay nit ngeen ñu amee xel mooy lu baax a baax ci kilifa ak diine motif sëñ bi itam da daan def ak mag ñi te fekk ndax koo xam ne wax yooyu ñëw moom bu la neex bañ a diisoo ndax yàlla lay wax waaye nag day diisoo wan ne lii aw yoon la ngir yoonal sëñ bi nag nee na diisoo gi mu diisoo saxaaba yi te teral leen donc war takrimatan la lu mat a ittewoo ci kilifa ak diine wala képp ku jiite mbooloo loolu leen ëpp na nga wàcc bay tolloog ñoom di diisoo ñoom xamal leen ne lii nag yow lawlaa shaqaawatuhum torran lama qasadu badran walakinnahum xom yun xaw a bakama ne yéefar yi bu fekkoon du seen texee di seenu texee di rek moo leen tax ñu jóge màkk jëm badar ngir dajante jullit ña buñ texee di wutoon duñ def loolu waaye nee na ñoom noonu lañ mën a mel ndax ñoom dañoo gumba ci gis dëgg lu ci wax dëgg lawlaa saaratu ashaabi nabi yi maxan laman taxaw badrahum wal kullu qad jasima neen saxaaba itam bu doontoon seen texe gi nar a am ci ñi teew badar tey dundaat te nar a dundaat am njéggalu sax dàkk ñi ci faatu am àjjana bu doon toon loolu kon ñoom duñ dem badar ñoom it mu tekki ne saaru wa saaru ila badrin li ni'mati man faazu wa niqmati man qaabu fa daa xolima moo ne saxaaba yaa ngay dox yéefar yaa ngay dox ñëpp jëm badar saxaaba yaa ngi dox ngir jëm seenu xewal yéefar yaa ngi dox ngir jëm seenu mbugal neenta lii lu leer la allahu jalla lahu sirrul masuunu bihi waaw daallahu fi ahkaamihi alxikama mu ne ci moo ne yàlla am mbootam dafa nëbbu de te ci ay atteem da ci dugal ay xereñ ay sew-sew wa bax dama shaawaru jaa'u bi ra'yihimu wa saxaduhum qaala qawlan qad nafa wahama mu ne ba mu diisoo ñoom ba noppi ku ci ne indi na sa xalaat waaye kañ wax seenu saxadu muy saxadum na ma xaas may njiitul aws bokk ci wàllu ansaar yi mais waxam jëmoom dàq na xeetu defale ndax ku tedd ka ñoom leen junj bi gars yi waxee seen xalaat bu noppi mi ngi naan asiru xale junj leen ma jox leen seen xalaat fekk waa lansaar la jublu li ko waral mooy waa ansaar bi muy jógee màkk di ñëw dañ ne ko woon boo jógee màkk ba ñëw ba agsi ci ñun nag dañ la aar ni ñu aaree suñu njaboot ak suñu soxna waaye nag li fekk ñëw googu ci Madina nag moom suñu yoon ñëw ko ci yow ndax sa foofu duñu mën a fekk si ñoom loolu ko waxoon moo tax nag sa kàddu googu ñu waxoon nag muy bañ bu diisoo wut ak ñoom bay am ñu mën ko wax ne ko ñun kat dañ ne woon li fekk yaa ngi nekk biir Madina kat noonu bu la fi bett dañ la aar waaye boo génnee kat taxul ñuy wax loolu doon bañ nag moo tax muy gën a xool ba xam la ngir gën a namm seen xel ak xawatu seen xalaat bi ñuy wax junj leen ma sax lu ma xaas yow ndax daa mel ne ñun ñoo tax ngay wax de mën na ko waaw mën na ko ñun de dëggal lañ la jox la suñuy kóllëre te yow ci jëfe nga bàyyi tere tey jii sax géej gii ci ñun sax boo xusoon ak ñun dañ ko xuus ba mu jeex te kenn dellu ginnaaw te ñun ñu dëggoo suñu bay muñ daje ñun nit ñoo xam ne saa buñ taseeg suñu noonu ci xare ñu dëggoo lañ doon ñoo xam ne duñ dellu ginnaaw te ñu mën a muñ lañ te bu subaa suñ borom mën na laa wan ci ñun loo xam ne sax dana ci seete ku tedd ka daal di bëgg daal ko ñaal aw yow moom la sëñ bi junj noonu sama munasabati mubdin an yasira bihim ila al-ghamaadi li sidqin fihi man sarama nee na al-Miqdaad ibn al-Aswad radiyallahu anhu moom nee na moom moo joxe xalaat moom bi muy joxe xalaat sax ja àgg ci ku teel nga ne ko boo doxoon ak ñun sax ba àgg ca bereku la ximaat wala xumaat yëpp ay dañ des ko joxe ba nga ne bërëb la bu gënoon sore ci fii ci bërëb ba ay nit gënoon nekk ci àddina bi boo doon fii rek nga ne boo doon ba asi dégg nga équateur ak yooyu mu ne boo doxoon ba àgg ci ñun ci foofu sax du tee danañ dox ànd ak yow te kenn du des ginnaaw la nit yonte yàlla Muusaa waxoon si yonte yàlla sax ñun di ko wax fashabanta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaa'iduun demal yàgg sa borom ngeen xeex ñun fii lañ toog déedéet ñun duñu wax loolu ñun dañ naan la demal ànd ak sa borom ngeen xeex ñun ñu ànd ak yéen di xeex fashabanta wa rabbuka faqaatila innaa ma'akumaa muqaatiluun loolu lañ leen di wax wa qaala sayyiduna al-Faaruq ba'dahuma qawlan yuri kasrata al-a'daa ala al-kurama ne Seydina Omar moom gannaaw wax na wax joo xam ne day war na rek ne jullit ñi seen lim xaw naa néew te yéefar yi seen lim xaw naa bari tay saay lañ te xam naa tey duñ joxe seen bopp noonu kon yéen bi yow damaa bëggoon mbir mi xare bi nga gën koo waajal Seydina Omar loolu la waxoon wa baadaruhum li badrin ba'da ra'yihim wa awqadu naara harbin sha'nuhum qarama neen saxaaba yi dañuy gaaw njëkk Badar nag dem ca Badar njëkk leen ca ndox ma tabax seenu mbalkat sakk teen ci des
ba yëfari mu ñëwee mar sonn loolu ñoom ñuy naan leen fàtte ne Badar wóoruñu woon waxoon nañ ko li gën a wér mooy wóoru woon ñu bari dañ ci juum wóoruñu woon firnde yu bari na ca mooy naan googu li ci itam mooy Humayr ibn al-Hammam ñu waxoon ba muy lekk tàndarma yooyu yëpp gis nga firnde yu leer wóoruñu woon moom ndax at moom ci lañuy farataal weeru koor bu ñu ko doog a farataal nit ki sañoon naa mën a wóor ba noppi sax bañ a wóor leere wa alal lazina yutiquunahu fidyatun ta'aamu masaakiin alxuraan la bi ci itam te ñun tukki ku ci nekk sañ ngaa bañ a woor ak yu bari bari ak xare bi moo gën a ëpp doole kii bi may nañu ko bañ a woor yu bari yi tax wóoruñu woon bari na ci waaye wóoruñu woon mooy li gën a wér mam wàcc fa mu njëkk wàcc sax daa sori ndox ya Al-Hubaab ibnul Munsir radiyallahu anhu ne ko ndax fii nga wàccukaay la boo xam ne wax yu la mu yàlla la ko dégg naa ne xalaat amatu ca wala boog ndax sañ nañ cee indi xalaat ak yooyu mu ne ko waaw ndax wàccukaay la boo xam ne xeet pexe xare ak wéeru koor mu ne ko waaw mu ne ko gis naa ne fii de du wàccukaay fa léegi noonu ndax buñu demoon ba teen yee jege ko tabax suñu mbalka yi suñu sàkk ko ñoom buñ ñu ko ñu naan ñee duñ naan mu ne ko wax nga dëgg laqad asharta bir ra'yi am ñu ne Seydina Jibril la wàcc wax ko ne ko li Al-Hubaab wax xalaat la mu ànd ci moom la sëñ bi junj ci asamaat ba dem ne suqur idaaka ila al-hubaabi man ra'yuhu qaada li xayri baabi suñu borom yàlla nga jiital sa ngërëm ba jëm ci Al-Hubaab ibn Munsir bi nga xam ne xalaatam moo indi bunt wut ba gën a leer moom sëñ bi junj foofu wa ahmalul biida wal armaaha baynahuma hatta al-ghubaaru ila nahwi sama qatama neen ñuy xeex jees yaag xare ya xeej ya ba panni mujj jug asamaan jëm kaw asamaan fa qaadadul xarsi jundan laa yunaasixuhum jaysun li bukmin xaw fa qaadadul xarsi jundan laa yunaasixuhum jaysun li bukmin xaw xan aayihi sama suñ borom na daal di wàcc ab xare muy am mbooloo mu bare bare moo xam ne yéefar yi wedd yi nga xam dañoo mel ni ñu tëx lu mën ñoo jànkonteeg ñoom muy ay malaayka ñetti junni malaayka nga ne ko waaw yéefar yi nga xam dañoo mel ni lu tax mooy dañoo tax ci dégg-dégg lu ci wax dëgg nga ne ko waaw jund ay kuréel bàyyi ko ci asamaan mu ne waaw jundun bi xayrin wa armaahin malaayikatun ab xaral lañ bu ànd ak fas ak i xeej te ay malaayka lañ itam fi yawm badr nafaw somman xaw bakama ci bisu Badar lañ wàccoon nga ne ñoo tax ba gañ yéefar yi gën a jàppandi ba yéefar yi daw yéefar yooyu nga xam ne dañoo tax ci dégg-dëgg lu ci dégg-dëgg waaye dama fàtte wax na ci gis mu ne li adadin laala li xam doole xam lim ba rek taxoon ñu ñëw waaye xeex taxutoon nga ko luñ tolloon mu ne alfun wa baaduroo ji yefan fi dalika al waqt mimman sha'nuhu xatuma junni lañ muy ñetti junni lañ yoo xam dañoo ñëw gaaw jëm ci yéefar ya ñu tiital leen ci waxtu woowee bàyyi ko ci yàlla mi nga ne mbiram lu màgg la jaa'u li badrin fihim xiina jay'atihim jibriluhu fawqa hayzumi alladi hajama nee na bi ñu ñëw Badar boobu Seydina Jibril ma ngi seen biir war ca fa sama xaysoom gis nga ca xare Badar ba ku tedd ka nekkee ca xarisam boobu mbaaram boobu di ñaan suñu borom ba ci yàgg rek mu xaw a mel nu gëmmentu jeexu ni daal di yow dane Seydina Abubakar Jibril la ngi nii pan di war ci ko xaysoom di ko dàq naa ko dëngal seen demal aqdim xaysoom waxalaa fanaayal naq pan baa ngi nii di xaw a jaar ci wetu ba ñu bi mooy loolu qad waajahu kulla di kufrin wa si batarin min as-samaa'i ka xatarin maa uhun sa jamaa ne ñu ngi jóge asamaan bare ba mel ne toq asamaan buy taw maanaam tiitloo yéefar yi na nga ko xam fa sabitu alladina amanu ñenn ñi ne daana am sax daana am sax ko xam malaayka day def ji minit ne ko di ko dalal xel maa ko yéefar yi duñ dara maa hum bi shay'in duñ dara aw id yurikahum allahu fi manaamika qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim kii mooy ci alxuraan loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géntee gis suñu borom xare ba da bokk na ci kéemtaan yi bi nee ba jàkkaarloo suñu borom day jullit ñi ku ci xool yéefar yi dañuy tuuti ci ñoom ba jàpp ne matuñ junni te yéefar yi bu ñu xoolee jullit ñi suñu borom bari jullit ñi seen bët ba jàpp ne jullit ñi dañoo bari mooy kéemtaan suñu borom xam malaayka yi ñoo xëy na ci والنقع فوق الثنايا قائلا برضا حيث مسارح وخير الخلق baax dorama sëñ bi tënk dafa koy am solo mais Jibril lu ñëw pënd baa ngi jaar ci wetu bañ ji mooy waxaala thanaaya naqu go dis baax nee na mi nga wax itam ànd na gërëm naa xaysoom gaawal ak xarim xaysoom noonu ko dis ba waxee woon itam nee na gannaaw ba itam ku tedd ko jël na ab suuf sànni ko mooy ba tubbee suuf jàkkaarloo ñoom ne shaahatul wujuh xat kam yi bon sànni ko daane suy samul jam way loolu dubar way woon lu dubur mbooloo mi dañu wane ginnaaw ñu dàq leen kii bi daa tasaaroo benn nga xeer la su bu wax loolu sànni ko nga bi tasaaroo ba dugg ci ju yëfar yi ñuy bari ku ci nekk ci sa bët ak say nopp ñu ak say bët ak say bakkan ñu toxañoo ko kii jilu ñi songu leen di rey ci la ko alxaan waxoon wa maa ramayta idh ramayta walaakinna Allaaha ramaa xam nga ne kat li nga sànni noonu
mëntoon a dugg ci bëti ñëpp la ko dugal ci bëti ñëpp yàlla la kàttan waaye du sa sànni kese ci woon nag foofu dañ ci dégg ne lu ne yàlla koy def mu wax sànni ma moo ko def waaye suñu borom li yeexat sànni gi la suñu borom def mu tekki ne wa baana jahlan abu jahlin fa allamahu man ihtada fa atana saaqa waxtu rima neen abu jahlin réeram nga feeñ na keroog lool ci ku nar a dellu ginnaaw mu lànk na faaw dañ dem ak doo xam naan bala ñu jóge di ñaawal julli ñu naan bu ngeen àggee bu leen rey na ngeen leen def ci buum ak yu mel noonu waaye neen na bu àggee nag waa ji gindi ko muy Muaas ibnu Amr ibnul Jamuh Muaas ibnu Amr ibnul Jamuh radiyallahu anhu nee na xamal na ko ndëngateem googu ndax moo ko bett rek cor tànk ba naaw ba gannaaw ba ci la ko Muhawis ak Muaas ibnul Afra Muhawas ak Muaas ibnu Afra ñaar joomi ibnu Afra nga joomi Afra wala jigéen ji Afra ñoom ñaar ñoo ñëw xaw koo jekkali ba muy bëgg a dee ci la Seydina Abdullah ibn Mas'ud ñëw nag àggale ko nag dagg boobu yit ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee woon démb naan neen dagg na tànk ba mu naaw ba dog ko sëñ bi tekki ne law kaana saalima maxquulin la saalamahu qabla iltihaabi lada xarbin arad wa jamaa mun Abu Jahl bu fekkoon ne am xelam mucc na day gaaw tuub jébbug yonent wala boog mu jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek njëkk xarwee tàkk xarwe nga xam ne moo ko wan njàqare daane lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li rada fa xaddu kulli musamman min sumahu sama waaye nee na ku tell ka Amru ibn Hisham la Abu Jahl tuddoon yéefar yi am xelam mu mucc lañ ko naan ba koy wax Abul Hakam mooy borom xel mi ak borom àtte bi ku tedd ki nag ne leen Abu Jahlin boromuk réer suñu ne ko Abu Jahl ku tedd ko tudde nag ginnaaw boromuk réer tur wi genn wàll gi réer la mooy genn wàll gi moo ne genn wàll turam ko moo ko alak muy réer googu suñu daal teg ne tur daa am solo loolu ndax nit ku nekk tur wuñ ko tuddee te jeextal ci moom lu am solo la gis nga wax comme Ibnul Qayyim dana ko joxe misaal ci xare Badar liwtoo bi gisoo Seydina Aliyu moo daje Walid al Walid doom lay firi Aliyu di kawe gisoo moo fa gañe la ko Seydina Hamza dajeeg Shayba Hamza gaynde lay firi Shayba bi jaaw gaynde xam ko bi jaaw gaynde gisoo dégg Ubayda as njaam lay firi Utba ak al ko lay firi moo tax Ubayda xawoon na àll ak Utba soo naan tur rek daal mën na jeextal ci nit moo tax fonk la moo tax gis ku tedd ka ku misaal tur wu naqari da koy soppi ku sëñ bi gis ko ci roye mu ne law la shaqawatu ma abdal birasa liman lawlaahu lam yublisil baaril bara arima moo ne bu fekkoon ne du texee dëkk du tax rek Abu Jahlin kon du jéem a lewtoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu dul ko nag moom suñu borom du bind kenn salla alayhi alladi alaahu mu'jizatan fi ramiyatin min haaba minha aljaysh wanhasama salla alayhi alladi awlaahu mu'jizatan fi ramiyatin haaba minha aljaysh wanhasama nee naa ko suñu borom tollee tedd nga suñu borom mi nga xam ne moo kaweel ba moo ko jox mu'jiza muy kéemtaan nga amoon ci sa xeer sànnigam sànni woon rek tax xare ba tiita ca ba daw ndax daa dugg seen bët yi ñu toxoñu suñu teg ci nag ne shawahidul xaq la taxfa ala ahadin illa ala ahadin xaasal fuaadu xama waaye seere dëgg yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak diineem ji ak wan ne mooy moom la yàlla yónni ak lislaam ni mu wéree ak ni ko yàlla dimbalee neen xeeti seere dëgg yooyu lu leer naa ñeen nëbbu ci kenn comme nëbbu ci moom rek ab xolam daa gumba te nag ximayatul qalbi daa un la dawaa lahu illa duxulu lava ma wala fi zalama neen gumba xol moom yàlla na suñu borom musal ndax moom ku am moom koo def moom dara du saafara lu may tàbbi sawara rek wala asbillah lil muntaqa mu'jizatun la yubarisuha illa shaqiyun taridun la yara ni'ama dégg nga neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xeeti mu'jiza yu leer nañ yoo xam ne kenn du ko jéem a kéemtaan yoo xam ne kenn du jéem a léwtoog moom loolu ko texee di ko suñu borom daa ko xam du gis ay xéewal muhammadun sayyidu saadaat jumlatihim bihin xilaaqul wara min xaaliqin xasma nee na Muhammad mooy sangu mbindeef yëpp ci moom mbindeef yëpp ci yonent bi ci sababu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël leen suñu borom binde lawla nabi ibnu abdillahi man jalabat mawaahibullahi lil axyaar wal ulama nee na bu dul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min doomi abdullah kon gaa yu baax yi may yi ñu am duñ ko am borom xam-xam itam li ñu am duñ ko am kitaabu xayral wara asluh lumi maha xuwal kitaabu lasi man raddahu xurima nee na kitaabu téere bu ngeen gi mi def nag xam-xam yëpp mooy seen cosaan mooy téere bi yaa ne képp ko bàyyi ginnaaw delloo ko rek suñu borom dana ko xañ lépp lu bëgg man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yara niqama nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal képp ku du roy ci diineem kooku ku war a dong la te dana tase ki bugal salla alayhi allasi bil haqq arsalahu abdan rasulan lahu nuuran liman salima nee na suñu borom mi ko yónni ci dëgg muy ab jaamam di yónenteem doon leeru képp ku jébalu te mucc yàlla na ko doole teral alayhi taslimu man abqa ajaibahu fi sirri wal jahri takriman liman karuma suñu borom mi ko desal ay kéemtaanam te gën a rëy di alxuraan ci lu feeñ di nëbbu yàlla na ko doole teral yàlla na ko doole wóoru te du ko teral sawahidul xaq la taxfa ala ahadin illa ala ahadin isqaa'uhu irtasama nee seere dëgg daal yu leer nañ yu nekk ci yu ku tedd ki amee daal nëbbu ci kenn lu may koo xam ne ak texam daa leer ba suñu borom bind ko
neemal kitaabu la si qad ahjasal bulaxa wa kalla an mislihi man yurxul qalama mooy ci alxuraan téere la boo xam ne lu waaye mën a xam mën a wax lottu nga ci indi lu ni mel te it lu waaye mën a bind lottu nga ci bind lu ni mel akram bihi min kitaabin qad shafa xayran qad anqada saxba turan min marda waxama neen ci ab téere la boo xam ne moo saafara moo doon xeetar àgg yi moo musal saxaaba yi yëpp ci ñaar mooy ci ngumba ci te alkane ak ngumba biir ok kon mu ne waxul kitaabul la si laa rayba fiihi hudan li kulli man yattaqi duran wa yuri wa kama te alxuraan téere la boo xam ne amul sikk sàkk ci ne lépp li ci nekk ak njub la ñeel képp ku ragal yàlla te moytundi ko lor ji yu indi njàqare wa huwa al-hudaa wa siraatul mustaqiim lana tuubaa li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima alxuraan mooy sunu njub mooy sunu yoon wu jub kocc jëpp jëmm ji jafandiko téye ko bu dëgër texa ñeel na ko wa huwa al-munaa wal hudaa wan nuur lil kuramaa fam bihi laa yaruumul xayra qad saqama alxuraan mooy mébét yi mooy daraja yu kaw yi mooy leer gi ñeel gaa yu tedd yi képp ku du sàkku képp ko xam ne lu baax la muy wut du ko sàkkoo ci alxuraan kooku ku wér di la daa ragg fa huwa sabilu lasi ma fihi min xewajin li saa'irin lillasi qad awjana ni'ama alxuraan mooy yoon wi nga xam ne moo jub kocc ci ku bëgg a dem ci yàlla mi nga xam ne moo amal mbindeef yi moo amal xewali amrun wa nahyun wa wa'dun kal wa'idi ma xam xat usbitat fihi irshaadan liman fahima waaye neen alxuraan digala ngi ci teree nga ci tëkkoo ngi ci daale nga ci daale aw yiw ak tëkkoo ci safaan tëkkoo ci mbugal yëpp a ngi ci yëpp suñu borom da koy saxal ngir mu jubal ku ci ngir muy gin nit ñi faman yurid qasda wajhillahi xidmatahu fa innahu laa yulaaqi naara wal alama neen képp kuy liggéey alxuraan te jëmm yàlla rekk tax lu taseeg sawara taseeg mettit fa innahu al-hurratu rusqa fa mumsikuha yuhdaa wa min jumlatil qusaani qad xusima alxuraan mooy buum gu dëgër gi nga xam ne képp ko ci jàpp suñu borom dana ko gindi képp ko jëfandikoo suñu borom dana ko gindi te dana ko musal ci mboolem xeet pertaange wa man yulaasimhu yatlu dahra ahrufahu maa tadabburi fiha yaxtawi ghanima képp ko taqoo moom di jàng ay arafam mu alxuraan te di ko seetantal dana am ak màng mooy lépp lu mu bëgg ci xéwal dana ko am wa man yamil xanhu fi l awqaati munxasidan fa innahu sina amma yajlibul karama neen alxuraan képp ko woon ginnaaw ci waxtu yi bañ koy jàng beru ko kooku suñu borom dana dox digganteem ak lu koy may teraanga inni la ahmadu rabban jaadali karaman bihi wa saxsahani an jaalibin wa kama maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne moom ma jox alxuraan ci tedd nga moo ma jox ak tab ci alxuraan te sonal ma lépp lu indi jàqare maa saddani an kitaabillahi xaaliqana faqrun wa darrun saddal lasi tuhima nee naan alxuraan téer bi yàlla bi ak ñàkk mbaa lor doxu sama digganteeg moom ñàkk lor nga doon dox digganteeg ñenn ñi tuumaal lañ bàyyi alxuraan maa saddani anu ashiyaa'un tuhaddu ila sabhi radaa'ili saddat kulla man xorima nee sama diggante li juróom-ñaari yëf yi nga xam ne dañ dox juróom-ñaari xeeti caay-caay yi nga xam ne dañ dox diggante nit ak jàng alxuraan doxoon sama digganteeg moom ndax am ma leen juróom-ñaar yooyu ñoo yan danbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun lidun li'timaadun lir wala nahama da'ful yaqini alladi saddal bariyata xan tawakkulun wabtidaahun tark si xotima nee na juróom-ñaar yi dañuy dox diggante nit ak jàng alxuraan bàkkaar ak rëy ak nuur ci mpox ak bëgg àdduna ak sukkandikoo ci mbindeef yi ngir foqare ak doy dugg yaqin mu ñàkk am ak yaqin nee yii nag mooy yi nga ak kii ak doyru yaqin ngeen moo tax nit ñi mënuñu wakkiru ci yàlla ak topp bidaa juróom-ñaari yëf yi ñooy yi dox digganteeg képp kuy ñooy tee nit a mën a jàng alxuraan te du ko saxal ñooy yooyu nag doxuñ sa digganteeg moom kon loolu mooy li ñu tënk ci Minanu Xayril Badar dañuy tegoon loo ci alxuraan moo tax ci far jàllaale ci waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu taqabbalallahu minna wa minkum jami'an